ñu ngi leen di nuyu di leen ziarat te nag ñu ngi fii si Kër Massar Nord si plus précisément si mairie bi fekkee nag li nga xam ne mooy la cérémonie de lancement li nga xam ne mooy remise symbolique indemnité des délégués de quartier bi nga xamante ne monsieur le maire Adama Sarr jiite commune de Kër Massar Nord fas yéene na ànd sec délégué de quartier yi dans le cadre de l'acte 3 de la décentralisation ñëpp xam nañ ne un délégué de quartier a droit à une indemnité mu nekk loo xamante ne nag moom fas yéene na ko respecté ak li nga xam ne mooy les délégués de quartier moo taxoon tey mu woo ñu fii si une journée de remise symbolique fii nii ca mairie bi. waaw gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bi nii day marqué bés bi nga xamante ne si li ñuy wax indemnité délégué de quartier yi maanaam tey commune bi dafa jug pour fay délégué de quartier yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune Kër Massar Nord seen indemnité. donc mu doon benn bés bu historique parce que c'est une première donte nag c'est un droit parce que ñëpp xam nañ ko kenn réeréwul mbir ni bépp délégué de quartier bu nekk Sénégal yoon dafa ne da ngay am indemnité chaque mois donc lu ñu def nii lu war la lu waroon nekk la moo tax ñu def ko tey. xam nga yomb na wala yombul moom ça dépend ci angle bi nga koy jëlee rek parce que bu fekkente ni da nga xool li nga xamante ne délégué yi ñoo ngi koy def ci quartier yi doone yomb na waaw. parce que délégués yi dañuy def benn liggéey bu am solo ci quartier yi donc mu yomb mu bañ a yomb dafa doon li nga xamante ne dafa nekk yoon parce que aussi li nga xamante ne ñoo ngi koy daj yoon la ñu jox leen indemnité donc yomb nag yoon mën naa ne sax du question mais li nga xamante ni ci lu war la li nga xamante ni ci lu jaadu la parce que wax dëgg yàlla délégué de quartier yi ñoo ngi def liggéey bu am solo ci askan wi. waaw loolu moom je pense que c'est déjà acté. C'est déjà acté délégué yi nga xamante ne ñoo ngi Kër Massar Nord incha allahu rabbi chaque fin du mois ku nekk di nga jot sa indemnité comme ni mu waree comme ni ko délégué de quartier Sénégal yëpp di jotee. Donc la journée d'aujourd'hui en tout cas est une date très historique pour la commune de Kër Massar Nord parce que cette journée marque la date où les indemnités des délégués de quartier en tout cas ont été acquis. Les délégués sont en train de recevoir leurs indemnités comme tous les délégués du Sénégal quand même. Comme nous le savons, c'est un décret qui dit que les délégués de quartier doivent percevoir des indemnités. Donc c'est cela que la commune de Kër Massar Nord aussi a fait tout son possible, en tout cas pour pouvoir respecter cette demande des délégués de quartier de leur donner les indemnités mensuelles. La commune de Kër Massar Nord actuellement compte 101 quartiers. Donc c'est difficile, c'est pas difficile. L'essentiel est que nous sommes motivés à le faire. Parce que tout simplement, les délégués aussi jouent un rôle important dans la société. Ils jouent un rôle important dans la commune de Kër Massar Nord, raison pour laquelle nous avons fait tout notre possible pour que ces délégués-là puissent recevoir leurs indemnités. Et Inch'Allah, on compte continuer cela pour qu'à chaque fin du mois, tous les délégués puissent recevoir leur dû. Comme ni ma ubbee woon rek ñu ngi sant yàlla bu baax mi nga xam ne may nañu ñu fekkee lii tey waaye tey jii it ñu ngi sant yàlla ba nga xamee ne yàgg nañu cee yàgg nañ kaa revendiquer façon bu ne def nañ ko nag façon bu ne boo xam ne rek lu indiscipline rek def nañ ko lépp ci yoon nag lañ ko doon teg dem nañ cee dem nag ba yàlla indi na changement indil ñu koo xam ne bi mu ñëwee comme ni ma ko waxee rek dane moom defuñu ay délégué mais ay wayjur la ñu def ak ay conseillers si biir loolu nag la amee réussite bi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla rek na ko yàlla gën a jàppale mu continuer ni mu def nii rek incha allah en tout cas délégué yëpp sans exception ñëpp kontaan ci moom te loolu lu jafe la kon bu ko yàlla mayee yàlla moo dogal loolu waaye it moom am na lu mu ci def comme li mu ci def noonu nag la ñu bëgg mu continuer ko incha allah comme ni nga ko waxee xam na ñun li nga xam ne tey jii mooy suñu sas ñu ngi ci nekk ànd ak moom it xaw na aw sasam ñu ngi ci ànd ak moom yàlla nañu yàlla dimbali ba ñaari sas yëpp benn du booy ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi. maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Ismaïla Ndong délégué de quartier Médinatoul Mounawara Kër Massar village. journée bi nag vraiment day journée bu neex délégué de quartier yi. il y a plus de 30 ans ou 20 ans ay délégué de quartier ñi ngi fii ci Kër Massar mais mënuñu am indemnité yàlla dafa ko dogal mu jaar ci loxo suñu monsieur le maire Adama Sarr mu dox ci am solo jéego yi am solo ba yàlla sottil ko tey mu woo délégué de quartier yëpp leen def ay remise de indemnité kon loolu ñun mbégte la ci ñun ay délégué de quartier parce que wax na qualité délégué de quartier
wax na ne délégué de quartier fu mu ko mën a taxaw tey fii ci commune nord bi ñun nag dañ koy jaajëfal di ko remercier te xam ne nag mooy maire Kër Massar Nord fii ñu nekk mais délégué de quartier yi tey ñun ñooy ay auxiliaire am parce que ñun ñoo ko nekkal ci terrain bi muy guddi muy bëccëg kon daal ñu dañuy sant monsieur le maire di ko ñaanal yàlla vraiment sas bi nga xam ne Kër Massar Nord sas nañ ko yàlla na may ko mu mottali ko mën koo àggale. Touré délégué conseiller municipal en même temps délégué de quartier bu Arafat waaw journée bi nag moom gannaaw bi ñuy sant yàlla julli ci Yonent bi ñoo ngi gërëm monsieur le maire de la commune de Kër Massar Nord monsieur Adama Sarr ndax lii lu rëy la ci ñun parce que bi décret bi génnee dal ci l'ancien maire moom daf ni budget am attanu ko te booba Kër Massar était une commune de plein exercice booba départementalisé guñ ko ba dagg ko ni en deux communes moom dafa taxawoon booba il avait un budget de 1,5 jëm 700 millions musul fay benn délégué de quartier kii nag ñëw fekk ñu dagg dëkk bi mu nekk ñaari mairie moom mu jël engagement taxaw tey di fay délégué de quartier kon nag képp kuy délégué de quartier war nga taxaw ñaanal ko jàppale ko aussi dans sa tâche parce que kii ku ko jàppale li ñu bëgg ci dëkk bi ñun délégué yi danañ ko am incha allah vraiment ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla aussi mu réussir mission waaw man de vraiment en tant que conseiller municipal kontaan naa ci moom ndax gis naa semaine passée mu jël ñu fii le conseil municipal yóbbu ñu ñàgg on a fait 2 jours là-bas de formation loolu yaakaar naa ni ku bëggul gox bi bëgguloo développement nit ñi doo ko def kon ñu ngi koy gërëm di ko sax